الصلاة على الأموات يرحمكم الله. GÖSTOU TV. Nouveau artiste sur GÖSTOU TV. Bro bu cool, bro bu extraordinaire. mën na rap wala mënul rap loolu kenn du ko naatable. da koy teg ba mu nice, da koy def ba mu nice. bro bi dafa extraordinaire. bro bi dafa mën a rap macha allah. bro bi day bind ay textes yu carré, ay textes yu hot lay def. bro bi dafa mën rap macha allah. bro bi buy teg da ngay signé. dafa mën li muy def. da koy teg si temps. da koy teg ba ñëpp xam ne mu ngi nice. bro boobu nag mi ngi tudd Dable S. Dable S lañ am si GÖSTOU TV. Dable S nag bro la boo xam ne extraordinaire comme ni ma koy waxee saa su ne. waa ji dafa graaw, waa ji dafa graaw wop waa ji dafa mën a rap macha allah. Dable S sur GÖSTOU TV comme ni ñu koy defee saa su ne noonu lañ koy defee fii si GÖSTOU TV lay xewee di leen jox rendez-vous incha allah ci beneen numéro Dable S. الصلاة على الأموات يرحمكم الله. الصلاة على الأموات يرحمكم الله. man ni wala woon doon yàpp yàq nit soog a juddu kon dara waruma lu dul sant yàlla di ko jaamu fonk samay waaju xeexal iblis duma faat waxtu seqal ñëpp jaamu fii ba may faatu génne asaka aji maka jël lu bon teg Touba topp tànk sëñ Touba ma faatoo yóbbule ma Touba aw ma temps di wane sama bopp pour ñëpp di ma xàmmee mais dinaa faatin sama laaj ba am victoire sama bàmmeel maama nee na ma doom gëmal sa bopp te nekk nitu dëgg yiwu sell bul daw même bu asamaan di xiin bul ñee borom alal wala ñu nekk si kaw leer rek mooy tekki mooy ku nekk si yoonu siraatal mustaxim noonu yi la yéene woon dee ñoo lay gunge ba sa bàmmeel fu ma nekk amul papa yaay désolé mënu ma la xàmmee maa ngi free ndax àdduna daanu moon